woykat bi nee na tuwuffi rasulullahi an tisi niswati yonent bi génn na àdduna bàyyi juróom-ñeenti jabar ilayhinna tu'zal makrumatu wa tunsabu mu ne teraanga gu nekk ñoo ngi koy askanal jigéen yooyu te mooy Aïcha ak Maymuna wa Safiya wa Hafsatu tatluhunna hindun wa Zeynabu juwayriyatun ma ramlatin summa sawdatun salaasun wa sittun nazmuhunna muhadabu bokk na ci Aïcha ak Maymuna ak Safiya ak Hafsa ak Hindu ak Zeynabu ak Juwayriya ak Ramla mu nekk ñett ak juróom benn ak ñett soo ko boole mu nekk juróom-ñeent alxuraan nee na danaa fatadalla yonent bi dafa jege ba gën di jege danaa fatadalla ñaari maqaama lay bokkul danaa yonent bi jege na waaye kan la jege yàlla mu nekk ñaar waaye ñu dem ba hattan tafatil isnayniyatu wa baqiyatil wahdaniyatu amug yàlla gi effacé yonent yàlla Muhammad fatadalla mu gën di jege nekkatul ñaar boobu mu nekkati benn jammi wa farrik fa innal ayna wahidatun wahyal kasiratu la tubqi wala tazaru ibn rabil haatami nee na su la neexee jammi nga boole nga ne benn jëmm la wa farrik wala nga texali foo dem rek fa innal ayna wahidatun foofa jëmm ji genn la rek ndax bu yàlla gi effacé na bu yonent bi dana fatadalla la wahyal kasiratu jëmm yàlla gi mooy li bëri li ngay gis la tubqi wala tazaru yàlla du desal du bàyyil dara Busayri ba mu woyee Hamziyaam boobu benn borom xam-xam dafa ñëw yokk ci dara pour won nit ñi luy xaqiqatul muhammadiya mu ne yonent bi kunta nuuran wa kaana thamma amaa'u wa aynan wa laysa tiinun wa maa'u fa ida kaana min alaaka al alaa'u kayfa tarqaa ruqiyaka al anbiyaa'u Busayri yu bi muy tàmbali def ne boobu moo ngi wedem ci biir xaqiqatul muhammadiyati ndax dëgg-dëgg yonent yàlla Muhammad soo ciy xaatir da ngay gëlëm Busayri yu gëlëm ci biir dëgg-dëgg yonent yàlla Muhammad mu jékki-jékki rek ne kayfa tarqaa ruqiyaka al anbiyaa'u yow mii ma gis nan la yonent yi di yéegee ci sa yéeguwaay yow Muhammad maanaam yaa leen raw bokk ak ñoom mais aarif billaahi bi mu ñëwee def ni fi Busayri yu tàmbalee sax daanaka am na fu ko gën a koy xaaral ma jóge foofu mu ne kunta nuuran yow yonent bi leer nga woon démb boobu dara amagul yow rek ak yàlla wa kaana thamma amaa'un boobu ngumbaa fi nekk ngumba mooy loo xam ne nit ki def ko réeree xamul ni mu demee ak nan la mel mooy bi fi yonent bi nekkee ak yàlla dafa réeree nit ñi lépp lu ci yonent bi waxu rek kenn xamu ko mu ne kunta nuuran wa kaana thamma amaa'u leer nga woon démb bu leer nañ ñi boobu ñëpp a ngi ci ngumba kenn yeewoogul ci nelawug ñàkk annaasu kulluhum naa'imuna nawmal adam wa aynan yaa ngi nekk jëmm ju set wecc aynu su góoru yàlla yi waxee aynu mooy jëmm ju set wecc goo xam ne raxul mbindeef suñu waxee xaynu mooy mbindeef yonent bi nag am na fuy Baay Ñas di wax fa taaha wa rabbil bayti aynun wa innama yaral ayna xaynan ghaibun gayru xaadiri fa taaha mu ne taaha mooy yonent yàlla Muhammad tur yonent bi la am na ci aarifina billahi ñu ne taaha sax tur la mais fiil la ak faayil ak mafuul ta mooy na nga dëgg wal faayil anta haabidi arash dëggal ci kaw arash yow yonent yàlla Muhammad baynama Moussa fële ca tuuru Sinaa ñoo ngi koy wax faxla'na alayka innaka bil waadi al muqaddas yow yéegal ba ci kaw aras nga dëgg fa sa tànk ñu ne loolu lañ jël fiil ak faayil bi ak maf'ul bi lañ jël def ko muy tur di taaha Cheikh Ibrahim Ñas ne fa taaha wa rabbil bayti taaha de maa ngi génn ci borom néeg bi borom kaaba gi mooy yàlla aynun aynu la du xaynu wa innama yaral ayna xaynan kuy jël aynu di ko def xaynu mooy ku yaakaar na yonent bi comme mbindeef mi la rek xaayibu ne nga fàddu péeyug yàlla gi xayru haadirin teewoo moo tax mu ne kunta nuuran wa kaana thamma amaa'un waaye wa aynan jëmm ju leer naan ñi nga woon waaw aynan wa laysa tiidun wa maa'u mu ne booba banang ndox sax amagul mu ne yow jëmm ju set nga woon wa laysa tiinun wa maa'u fa ida kaana min alaaka al alaa'u su nekkee ne yow Muhammad bépp kowe ci sa kowe gi la jóge fa kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaa'u nan la yonent yi di yéegee ci say yéegukaay moo tax fi Busayri tàmbali woon moom dafa yéeg gën koo kowe pour wane ne rek xaqiqatul muhammadiyya dafa kowe goo xam ne pour nit ki comprendre ko xam ko góor yàlla yi xuus nañ ci sëriñ bi Baay nee na Baay Ñas nee na wa maa ri'a min xayril anaami muhammadin siwa zillihi maahi dalaali musaqifa Baay nee na Baay Ñas nee na ayan naasu xallul hazla waqfu muhammadan wa illa taraw ni dahra jidda bara'i Baay nee na am na fuy Baay Ñas di wax fa taaha wa rabbil bayti aynun wa innama yaral ayna xaynan ghaibun gayru xaadiri Baay nee na fa da anka nuqtal xayni fal aynu zahirin wa nuqtuka ayna al xayni abdalaka al xayna Baay nee na Cheikh Ibrahim Ñas nee na zahabtu la amrillahi fi kulli madhabin
لدرك رسول الله غير مؤيس له عين آلاف من الهجب شاهدا تحير فيه خاطر المتحسس بايننا فما قطعوا في الشرق والغرب فدفدا إلى مكة إلا لشم سزائي بايننا من فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع waaye Cheikh Ibrahim li mu indi ci àddina wala li nga xam ne gën nañ ko ci ràññee mooy tagg yi nga xam ne tagg na ko yonent bi nga xam ne dafa fees dell wane cofeelam ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne fees na dell ci dawaa wiinam yi loolu lan nga ñu ciy wax Cheikh Ibrahima Niass ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam askay macha allah Baye Niass mbëggeelam ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo njëkk a wax ne xaalima al Mustafa la aqla yudrikuhu sallal ilahu alayhi munzilul kutubi xaalima al Mustafa man ni ma mel ak yonent yàlla Muhammad la aqla yudriku mu ne xel mënul capté loolu yàlla na yàlla julli ci moom mi wàcc téere yi koo xam ne nag xel loo xam ne xel mënu koo jàpp moom da nga ciy wax li nga mën rek waaye loo saa boo waxee noppi rek xamal ne la nga bàyyi moo ëpp la nga wax lii wane ne bëgg na yonent bi woy na ko juróom benn junniy bayt 6000 bayt yoo xam ne Baye Niass jël na pilimam teg ko ci yonent yàlla Muhammad di ko wëy yàlla dimbale na Baye suy woy yonent bi sax def ne iza zukira al muxtaaru xannat yaraati li tazyini madhin duna an amila al fikra iza zukira al muxtaaru mu ne si yonent bi suñ ko tuddee xannat yaraati sama xalima yi dañuy yëngatu ngir bëgg a bind tagg yonent bi li tazyini madhin ngir rafetal tagg yonent yàlla Muhammad duna an amila al fikra te mun ne du ma jëfee sama xel sax lu bëri du ma liggéeyaloo sama xel lu bëri pour mën a indi bayt yi nee na moom diggante mag woykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woykat yi bëri nañ lool te kenn ku nekk rafetal na waaye fa bayni wa bayna al madihina sarabixun waurun fa ma jibat li madihiya sarbaxu fa bayni nekk na sama digganteeg wa bayna al madihina ak ñiy tagg yonent bi sarabixun ay àll la waurun yu ñagas fa ma jibat li madihiya sarbaxu kenn musul dog àll jëm ci maqaama ga may taggee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam